salaamaaleykum mbokk yi dellusiwaat nañu ci suñu waxtaan bi nga xam te ne tàmbale woon nañ ko ay bés bee weesu te ñu jaglewoon ko jukki ci wàccaayu bésub jéggi ba te ñu gën ko xam ci baatu Pâques. Donc bëggoon nañu xam lan lay tekki fan la jóge defoon nañu jukki bu njëkk ay bés bee te ñu ngi ko tudde woon yàlla gis na yàlla dégg na te yàlla fàttaliku na. jàngoon nañ ñaari ay ci kàddu yàlla di nekkoon ci téere gàddaay ga ngir xool lan la yàlla gis lan la yàlla dégg ak lan la yàlla doon fàttaliku. ñu gis ni yàlla gisoon na coono gi nga xamante ni moom la bànni Israël nekke woon ci réew Misra. yàlla dégg na it yuuxu yi nga xamante ni ñu ngi ko doon jibal ndax coono yi ñu doon dund ndaxte ay jaam la ñu woon ci réew moomu. ñu ne it yàlla fàttaliku na lan la yàlla fàttaliku ab kóllëre bu mu façon ci digganteem ak suñu maam Ibrahima te mu feddali ko ci suñu maam Isaaxa ak suñu maam Yanqooba. kóllëre boobu ban kóllëre woon yàlla waxoon na Ibrahima dinaa la may askan dinañu giir dinañu bare waaye dinañu nekk ab jaam ci benn réew wante su àpp bi matee maanaam àpp bi ma dogal dinaa leen goreel ci mbuumu jaam yooyu. loolu la yàlla fàttaliku ginnaaw bi mu gisee coono gi bànni Israël nekke mu dégg seeni yuuxu mu fàttaliku kóllëre googu nga xam ne façon na ko ak suñu maam Ibrahima te mu feddali ko ak suñu maam Isaaxa ak suñu maam Yanqooba. tey dinañu wéy ci jukki yoobu suñu ñaareel jukkee bi moom ginnaaw bi yàlla gisee coono yi bànni Israël nekkee dégg seeni yuuxu yi nga xam te ni métit yi ñu doon daj moo ko sababoon yàlla fàttaliku kóllëre gi nga xam te ne moo doxoon ci digganteem moom ak suñu maam Ibrahima ak suñu maam Isaaxa ak suñu maam Yanqooba. ñu ne ginnaaw loolu lépp nag yàlla lal na pexe ngir musal waa Israël ndaxte comme ni ko kóllëre gi waxee rek dafa ni woon dinañu doon jaam ginnaaw gi ab bu matee dinaa leen goreel kon yàlla lal na pexe ngir goreel leen ci buumu jaam boobu ñu nekk woon ci Misra. ci kàddu yàlla gi ci gàddaay ga ba léegi saar fukk ak ñaar ba fukk ak ñeent genn ci pexe yàlla newoon na kër gu nekk nu ñu wut ab gàtt mooy xar kuy wala siket yàlla mu ne ñu ber ko xool diiru fukki fan ak juróom ñu koy saytu. yàlla it neewoon na leen siket boobu maanaam xar boobu bu mu am benn sikk na mat sëkk loolu la yàlla waxoon ñaareel bi. ñetteel bi mu ne xar boobu gàtt googu di ngeen ko rendi bu ngeen ko rendee ngeen taataanal deret bi ci ab ndab daal di jël deret boobu takkal ko ci buntu kër yi nga xam te ni moom ngeen di nekk. donc comme ni ko aaya bi waxee léegi juróom-ñaar su ko defee ñu sàkk ca deret ja takkal ca ñaari jëni bunt ya ak njël bu ca kaw bunt ba. donc yàlla mu ne nañu jël gàtt seetlu ko diiru fukki fan ak juróom ginnaaw fukki fan ak juróom yooyu ñu rendi gàtt gi jël deret bi def ko ci ndab daal di jël ab sagar wala morso capp ci deret boobu takkal ko ci bunt yi ñaari puto yi ak lento bi ni ko tubaab di waxee moom mooy jënu bunt yi ak njël bunt ba ñu takkal ko si. loolu leen yàlla sant mu ne loolu nag moom lañ tuddee gàttug saraxu bésub mucc ga. ci lan lañu naroon a mucc nag loolu xëy na mën nañ ko xool ci sunu beneen jukk bi nga xam te ne moom moo nar a ñëw waaye gis nañ léegi ni daal yàlla lal na pexe bi moo doon kër gu nekk maanaam këru bànni Israël gu nekk dañoo war a jël benn gàtt moom la ñuy wax kuy. nee na ku amul kuy mën nga jël siket mooy béy bu góor donc nga waajal ko seetlu ko fukki fan ak juróom ginnaaw fukki fan ak juróom yooyu ngeen rendi ko kër gu nekk rendi ko buñ ko rendee it ñu jël deret bi def ko ci ndab daal di jël ab morso taqal deret boobu ci buntu kër yi. yàlla nag nee na su ngeen di lekk yàpp boobu ndawal boobu na ngeen takk seeni géño ŋàbb seeni yet sol seeni dàll ndaxte bésub mucc loon bésub gàddaay la woon. loolu la leen yàlla waxoon moom la leen yàlla santoon donc pexe bi nga xam te ne moom la yàlla moo doon loolu mooy kër gu nekk ab benn gàtt ñu seetlu ko fukki fan ak juróom rendi gàtt bi jël deret bi takkal ko ci buntu kër yi gi après nag daal di sol seeni dàll takk seeni gaña gàddu seeni yet ngir ñuy waaj a dem ndaxte bés boobu bésu mucc la woon. kon jërë ngeen jëf loolu moo doon suñu ñaareelu jukki bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene woon gis tey.